جميع الأنبياء والرسل سيدنا أحمد حب المرسلين فاق جميع الأنبياء والرسل سيدنا أحمد حب المرسلين فاق جميع الأنبياء والرسل سيدنا أحمد حب المرسلين خدم أحمد على الكرام مسلم بكل احترام درجة عبد الرسول أحمد سيارة الحياة حميد من يصيمني من الضرر من كل شيطان وجن وبشر حميد من يصيمني من الضرر mbokku Sénégal mbokku àdduna bi rawatina mbokku Réfane menuiserie Ngom et frère waa kër Serigne Mad Sila nekk diwaanu Réfane Samel Ngom képp ku bëgg lu baax muy lal armoire coiffeuse ak ana ñi bëgg lu baax kaay leen xool yi xeetu lal yi xeetu armoire ay coiffeuse yu am classe ay angle ak ay porte waaye am ay fenêtre am na ñu defare ko ci ay bois yu wuute xoolal ma bii lal ñu defe ko bois rouge dama ne jëlal bële nga xam ne dibitu lañ ko defaree waaye man bi ma daaneel mooy bois fraqué bi waaye seen menuiserie Ngom et frère yemul foofu day defar ay porte ay fenêtre yu am classe yoo xamee ne amul fenn ci Sénégal wante dama ne yéen mbokki menuiserie yi nekk diwaanu Réfane ak li ko wér soxlaatul ngeen di dem fenn di wuti bois wala ku leen ko dagal lépp am na seen menuiserie Ngom et frère waa kër Serigne Mad Sila ngaar yi Serigne Mad Sila yemul foofu soo fa demee di nga fa fekk ay xeetu bois yu wuute lu si mel ni ay bois rouge débutant fraqué waaye yemul foofu di nga fa fekk ay planche ay contreplaqué ay châtain ak li nga xam ne mooy ay tirant yéen ñi nga xam ne da ngeen amoon jafe-jafe dagg seeni bant jaratul dem fu sëri su ngeen ñëwee ci menuiserie Ngom et frère am na fa xeetu machine yëpp mu nga fa. waaye yow mi nga xam ne sa xew daf la bett doxantul ndànk ci menuiserie Ngom et frère di nga fa fekk ay xeetu lal ay armoire ak ay coiffeuse yoo xam ne dañ ko defar ba pare nga choisir bu la neex mu jaay la ko ci ay njëg yu xéwale te loo ci xamul menuiserie Ngom et frère day doxantu ba sa kër montel la ko ci noo ko bëgg. kon képp ku bëgg lu baax mën nga doxantu ndànk ci menuiserie Ngom et frère waa kër Serigne Mad Sila nekkee feese diwaanu Réfane Samel Ngom mën nga leen woo ci 76 578 18 18 76 578 18 18 wala nga woo leen ci 77 559 12 16 77 559 12 16 77 559 12 16. ok macha allah Serigne Saliou Yade question bi am na solo ndax ay gëstukat day lu mel noonu dañ koy yittewoo
kon te sëñ Saal itam ni mu ci ñëwee dafa leer lool wane ne sëñ bi moom nekkut ni daa feleng li fi nekkoon waaye daa ñëw rek tabax ca kawam loolu lu mën a nekk la ndax fi mu ne jamono sax noonu lay doxee xëy na ñoom arme bañ doon jëfandikoo dese naa efficace ci jeexintal yi mu war a am ci jamono jooja sëñ bi nag bi mu ñëwee xam ne am na lu war a gën a mën a jeexintal ci la andiwaat leneen mu yoonu murit loolu fi mu ne suñ jamono ji loo ci xool rek noonu la demee leen lu ne day yokku di mag di gën a fes di gën a leer loolu yaakaar naa ni nga ko àndee am na solo leer na lool kon dañuy ñëw ci laaj bu mujj bi mooy muritug tey naka lañ koy dundee xam naa ne boo ci ñëwee danañ ci mën a jàngal lu bare bare. bismillah muritug tey alhamdulilah muritug tey nag am na ci ñoom ay murit yu déggu de saa bu ñu waxee muritug tey wax ci ñu doyadi wax ci doyadi du caageen ñépp a ko moom am na ay murit yu déggu yoo xam ne ñu ngay teg seen tànk fa murit yi àndoon ak Serigne Touba tegoon seen tànk te murit yi àndoon ak Serigne Touba fa ñu tegoon seen tànk mooy saxaaba ya àndoon ak Yonent bi alayhi salaam fa ñu tegoon seen tànk murit yooyu àndoon ak Serigne Touba ba ñu jaayanteeg moom Serigne Touba tam di leen tarbiya tegal leen sarti murit di leen xiifloo di leen marloo comme ni la ko sëñ Basiru jàngaleeg sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana nga xam ne am na ci ñoom ñoo xam ne tibbub loxo la ñuy lekk bés bu nekk benn yoon ak ku kubéeru satalaak ndox di xiif di mar di son ñu leen di fitnaal di leen tumrankeel waaye jamono bu nekk sëñ Touba di leen wax ne roy leen saxaaba ya ndax ñooy seeni baay ca diine ñuy roy saxaaba ya ba mujj doon saxaaba ya mel ni ñoom nga xam ne demoon nañu ba la nekkoon ci saxaaba ya lu ko raw nekk ci murit yi àndoon ak Serigne Touba nga xam ne murit yooyu demoon nañu ba dañuy gis ku yéeg ci kaw ak garab xalambaayu daanu ci suuf jóg faxasu dem yoonam te du ko wàññi dara nga gis murit boo xam ne daana fekk sebug sawara guy takk muy yëkkati xasida yi xuus ci biir jal te du ko wàññi dara melokaan woo nag daa doon melokaan woo xam ne ba fii ne murit yi dañu koo war a dund ndax ñu ngi koy dund wala dunduñu ko bu la ñëpp dunduñu ko de am na ñoo xam ne fa murit ya tegoon seen tànk ñu ngi fa teg seen tànk ba léegi la murit ya doon am ñu ngi koy am ba suñu jonni tey ndax sëñ Touba dara manqué wut sëriñ Touba la mu mënoon bari ko defal maam Cheikh Anta defal ko maam Thierno na mu ko mën a woon keroog noonu la ko mën a tey noonu la ko mën a li des ci ñun la. am na ko mos a laaj sëñ Abdoulaat ne ko sëriñ Touba di doon fóot mag ñi ba ñu set mu leen di duy ba ñu fees del yéen nag yéen a fi wutu sëñ Touba ndax da ngeen a mën a tudd a duy kenn. sëñ Abdoulaat ne ko na sëñ Touba doon duyee noonu mën nañ leen duyee ba tey waaye di ndab deesu ko duy to raxasuñu ko ba mu set wicc nun nag di ndab lu nu raxas ba bëgg koo duy balaa nu koo duy mu taqaat nu feete woobu raxas loolu moo tax ndab feesagul. sëñ Abdoulaat it daana wax ne murit yi njëkk yi ñoom dañu doon defe ndigali sëriñ bi te daaw ñu def ay tereem dal di wax ne murit yi tey nag lépp lu sëñ bi digle def nañu ko waaye lépp lu sëñ bi tere itam def nañu ko est-ce que déglu nga ko dégg nga li mu wax. lépp lu sëñ bi digle moom ñu ngi ci nu ngi jàng xasida yi nu ngi jàng alquran dégg nga nu ngi joxe addiya waaye nag dañu koo bëleeg nag li sëñ bi tere itam nu koy def loolu bokk na ci sikkas murit tey murit dem ya moom daaw ñu jege ay tere ndigal képp lañ doon def noonu dañoo boole yépp dañuy joxe addiya dañuy def lépp dañuy màggali dañuy siyaare waaye dañu koo booleeg nag di def ñen ci ñun du ñëpp de waaye ba fi mu ne am na ay murit yu déggu yoo xam ne la murit ya doon am murit yu njëkk ya ba léegi ñu ngi koy am bu kenn jàpp ne sëñ Touba daa mën a tudd duy daa mën a tudd defare tey la daqa defare mos na koo wax men mag ba mag ma ñëwee ne ko dégg maa jaaxal li nga defal maam Thierno Ibra Faati ni mu baree ni nga defal maam Cheikh Anta ni mu baree dégg nga li nga defal Ibra Fall sa jàmm ba ni mu baree te yow nga nekk fii di tumranke damay tënk sa bi nag xam ngeen ko ndax bëgguma koo guddal sëñ Touba de ko ne ñooñu de la ñu am dama koo xeeb ba ku ma ci geesu dama lay bëgg a dolli ne ko ñooñu de la ñu yor mu ngi mel ni yow mu dem ci géejug ndar gee dugal ci maanaam laytunu si ñaare ngemeñ mën nga nekk as kook su ndaw nga tànk ko ca la jóge ca géej gi ak la ca des boo boolee Ibra Faati li mu yor ak maam Cheikh Anta Gaawaan li mu yor ak maam Cheikh Fall li mu yor noonu la demee ca la ma yor man Bamba te la mu yor a ngeek moom ba léegi ku ci góorgóorlu mën cee am ba suñu jamonooy tey am na benn waay am na koo astaghfirullah am na koo xam ne fii la jóge Sénégal dem ca réewi tubaab ya taxaw bëgg a julli di sikki sakka fan la penku bi nekk
te ko sëñ Saali wa ko jox werde mu sax ca rek di ko sellal ba mu yàgg mu sànni botoom ca karloog kaaba gi dal di xam ne fii mooy penku bi kon am na murit yi lu ko may loola mooy fexeero yu mag ña képp te Baye Moussa Ka nee na Bamba du waajuy gantu du waajuy gennale loo ko defal mu fay la moom du tappale dal di wax ne ñu jekk ñi ak ñu mujj la ñoom la yemale ku ko defal mu fay la waaw waaye dal di wax nag waaye Serigne Touba mu ne su koo nax mu ne su koo njublang ku jéblu day tax kon lu nu amul ci ñun la lu murit amul rek ci ñun la léegi nag nan xool kon nun murit yi tey lu tax amuñu la mag ñi amoon ñàkk kon loolu mooy defuñu la ñu defoon kon jarul sax laaj lu tax mënuñoo ñi ko amut laa wax nun ñi ko amut lu tax mënuñu koo am kon ñàkk a def la ñu defut ñàkk a def la mag ña defoon waaye la mag ña defoon ku ko def sëñ bi jox la raw la mu leen joxoon ndax na mu ko amee woon ba mu fi nekkee ak mag ñi noonu la ko yore ba tey jii waaw ci xel rek mën na laa may mën sa xel rek mën na laa jox njabootu sëñ Tuubaa seeni oto gën a rafet seeni yére gën a rafet seeni kër gën a rafet te mënuñoo am yàlla seen yàlla di gën a manqué te sëñ Tuubaa yàlla la amu doon àdduna kon ci nun la kon nanu seetaat suñu bopp xool ndax melukaan yi ñu wax ci mag ñooñu mu ngi ci ñun wala déet nu jéem a royaat mag ñi comme na mag ñi doon roy saxaaba ya mag ñi bu ñu bëggoon a yox-yoxi sëñ Tuubaa di leen di gét ne leen li ngeen bëgg ku ko bëgg waroo yox-yoxi li ngeen bëgg ku ko bëgg waroo ragal saxaaba ya ngeen war a roy suñu fa jógee dañuy mel ni fas woo door ab yar ñu gën a takk seen ndig noonu lañ dem nag bay dégg waxi njanaaw yi sëñ kii ma la waxoon léegi sëñ daam Abdourahman Lo demoon na bay dégg waxi njanaaw yi ak ñeneen kon loolu la leen ko mayoon mooy roy saxaaba yi nun nag it li nuy may la ñooñu amoon mooy roy mag ñi sëñ Tuubaa mos naa dajale mbooloo mi dal di wax ne ñi aju ci man ñeenti xaaj lañu amuñu juróomeel léegi nag muritam tey na xool ndax ci xaaj yooyu ban ciig la ci bokk murit njëkk ya moom ñi ci ëpp ci xaaj bu njëkk bi la ñu bokkoon dal di wax ne xaaj bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne dañoo boole jaamu yàlla ak di ma liggéeyal jaamu yàlla nag bu ñu ko waxee sëñ bi jubluwu ci farata ak jubluwu ci farata muy julee koor yi doon farata déedéet sunna la ci jublu waaw ndax lu farata moom taxu doon muy wax kooku ñëpp a ko war a def waaye jaamu yàlla gi sunna la ci jublu nee na murit yi nga xam ne dañuy jaamu yàlla di ma liggéeyal ñooy murit yi dëgg-dëgg ñooy ñi nga xam ne seen adduna dana neex seen alaaxira dana neex dal di wax ne murit yi ñaareel yi mooy ñi nga xam ne ñoom ñu ngi jaamu yàlla waaye liggéeyalu ñu ma nee na ñooñu ñoo xam ak seen bopp benn seen jaamu yàlla yóbbu leen aljana wala fu ñu ca mujj ñoo xam ndax bu fekkee li ñu wax dëgg la ci ñoom kon bu ñu jaamoo yàlla dinañu ma liggéeyal kon ñu seen ak murit doy na waar gawla baayam xeyam ba kibaari gawla kon ci daaru jëm gannaar gawla baayam xeyam ba kibaari gawla kon ci daaru jëm gannaar reynal baayam digle woon ci réew mi bu daal kon ak moom kon duma way lii man mi hugantu bay la jar naa raamal ma teel ga maa gën kaala gañ araamal déglul ma wax la ña sankoon dem gannaar te ndak Sëriñ Tuubaa ci ñoom ñëpp di jàmbaar limbal ña sankoon dem gannaar te ndak Sëriñ Tuubaa ci ñëpp di jàmbaar Cheikh Bamba limbal yo nag Sëriñ Tuubaa dem gannaar ci ànd ak Sëriñ Tuubaa ci ñëpp di jàmbaar Cheikh Bamba Sëriñ Tuubaa Cheikh Bamba
Seex Bamba limbal yisan ko dem Gànnaar te ànd ak Sëriñ Tuuba te ñëpp di jàmbaar Seex Bamba mbaaxaan moom moomoon yoon wa ndar la fekk Sëriñ Tuuba daal di jooy ba xaacu ne ko sëriñ bi jigal ma Sëriñ Tuuba man mbaaxaan rëccu naa ko Seex bam naa ko mbaaxaan xanaa dangaa fati kilo ci nekk njaareem maanaam mbaaxaan nam juboo gaa ma duma juboo ak yow ma dumay la muuñ ngir sa fen ya wallaay mbaaxaan man Sëriñ Tuuba duma juboo ak yow fii fi Ndar mbaaxaan naa ko ay Sëriñ Tuuba xanaa xamoo la tax Firawna lam ci bëru xaw soom dafa tuubal lan Musaa may kilim Sëriñ Bamba naa ko mbaaxaan wallaay mbaaxaan digal naa la yëf Bamba boon ku ci woote rax ci sa ñu bàyyi laak yooye te yem ci yëf yi fi Bamba bawoon ku ci woote rax ci sa ñu bàyyi laak yooye yëf te yem ci yëf yeeti woote yi nag woote nag du fi jog kuy wuy ji war nay xool kay wooteek la muy woote woote yi woote nag du fi jog kuy wuy ji war nay xoolaat kay wooteek la muy woote yi ñi lee koy wuy ji mooy ndof wala ndaw lu te ay kilifaam ñu naa day dooreeti Seex Bamba lu bon la tere lu baax lii lanu digal nañ jub ci digali Bamba yi ñu fi am ndax moo fi danu yonent bi di ngeen jëf foofu nga daanele sax foofu laa jëm si woon waaw góore waaye ganaar ga saa xel nekk na ca moom dama koo bëgg na cof de ndax xisa boobu ma junjoon de ganaar la amee waaw bi li Sëñ Tuubaa waxoon nañ li ma jox Cerno Ibra Faati ak ñoo ñëpp dama koo xeeb mooy bi mu nekkee ganaar nekk fa ak taalibe yi dangaa xaw a jaar ganaar sëñ bi mu nekkee ganaar nekk fekk mag ñi ci yar gi mu leen doon yar ak tar gi mu yóbbuloon tarbiyaw ak bëgg gi mu bëggoon a ñu am yàlla loolu murit bu nekk war na koo bay xel nekk nañu fa bu amatuñu lenn lu ñu lekk lu dul benn saakoob njaxnaaf bu la neexoon daal fi mu ne nga ne benn saakoob pepp boo xam ne duñu ko togg duñu ko def dara dañu koy yéey noonu rek dal di naan ndox dem seen yoon te bés bu nekk ku nekk benn tib nga ciy am nekk ci ñeenti fan saaku bi jeex nga xam ne amatuñu lu ñu lekk amatuñu dara sëñ bi bu xëyee day xëy ñu mbaaral ko am mbaal ci digg et bi mu xëy toog ci digg et bi taalibe yi bu ñu jàkkaarloog moom gis gi ñu koy gis mooy dox seen diggante ak xiif nga xam ne am nañu ay fan daanaka ñetti fan ñeent yoo xam ne lekkuñu murit yu njëkk ya lay wax ca fanu ñetteel ba ca la sëñ bi xëy dal di wax ne ndax xamu leen fi ku bàyyeekoo Sénégal koo xam ne buy ñëw andi xiwal yoo xam ne bu ñëwee nu am lu nu xiwloo ñu ne ko déedéet mu ne ndax it da leen njëkk wax ne ndax amul ku fi ñëw ku jóge Sénégal ñu ne ko déedéet ndax amul ku nekk ci yoon wi ñëw ñu ne ko kon de xamuñu ko booba nag góor googu jóg Modou Makhtar Mbaye ne ko nag jaaxal nga ma mu ne ko lu ma la jaaxale mu ne ko Cerno Ibra Faati la nga ko defal keram nga daqam tabaski maam Cheikh Anta Gaawan keram nga daqam tabaski Ibra Fall sa jàmba keram nga daq am tabaski yow nga nekk fii di xiif ak a mar loolu nga ma jaaxale booba la ko wax li ma la waxoon léegi ne ko ñooñ de ku ma ci geesu li nga yor dama koy xeeb ba bëgg laa doli ne ko ñooñu de loolu ñuy am loolee ñu yor xam nañu ne bokk jëlewuñu ko ci maam Mor mi ñu bokk ak man xam nañu ne ci man mii la ñu ko joxe jële keroog la ko xamal ne aw ñam de lu muy neex ñàkk koo bëgg moo ko dàq te ñoom la ñu yor bëgguma ko keroog la ko xamal ne alal de ak teraanga lu mu bari mën koo fagu moo gën am ko te ñooñe la ñu yor maa ko fagu keroog la ko ne ñooñe la mu yor mu ngi mel ni yow mu demoon ci géejug Ndar gi nga fab lay tañu ñaari nga meñ tànk ko ca dal di sigi woon géej ga gannaaw boo fa gën a jële nga fa dara jële woo fa tus la fa des par rapport ak la nga fa jële daa mel ni jële woo fa dara ne ko ñooñu loolu ñu yor noonu la mel ci li ma yor dal di ne gees nag taalibe yi ne leen man bu ma ñëwee fii yéen a tax yéen taalibe yi waaye man li ma waroon a def defoon naa ko ca géej ga fa laa liggéeyoon saab liggéey yéen ñii laa bëgg ngeen liggéey yéen taalibe yi
boobu met nañu daanaka juróom-ñett fukki dongo ak ñett ak leen ci ay taalubéy naar. lan moo tax sëñ bi bëgg taalube yu góorgóorlu liggéey sëñ bi ne leen ëllëg yawmal xiyaam bu ñu fa demee ba ñëpp teew ñu njëkk ak ñu mujj nit ak jinne su boobaa képp koo xam ne suñu borom mos na laa jox daraja suñu borom dina la laaj Seydina Jibril lay njëkk a laaj ana xam-xam bi ma bindoon ci sama alaway Seydina Jibril ne ko jël naa ko yóbbu naa ko sa yonent yi de man koy sama yoon ne ko ci jox naa ko yonent yi bu suñu borom geesu yonent yi dañuy tiit ana xam-xam yi leen Jibril jox ñu ne ko jàngale woon nañu ko am na ci ñoo xam ne seen xeet dañuy teet ne noonu kenn mosuñoo jàngal dara kenn waxuñu dara yow yàlla xeetu yonent bi boobaa ñoo leen di seere suñu atee ñépp nag su boobaa borom jamono yi sax des na leen ate kenn ku suñu borom mës a jox daraja suñu borom dana la teewloo nga teew mu ne la daraja ja ma la joxoon te ya taxoon ma jox la ko kon nag tey jii woneel sa bopp su boobaa la war boo ko defee suñu borom dana la tagg yonent bi di la tagg bu dootoo soxla aljana ngir boog tagg yonent bi waaye bu ca dara manqué yonent bi dina la xas di la ngañ bu dootoo soxla ba dem sawara moo lay gën a la ti ngañ wi ñuy woo kenn par kenn di woo kenn par kenn bu ak ci Seyxuna al Xadim Serigne Bamba Serigne Touba suñu ne ana Seyxul Xadim su boobaa yonent bi mooy jóg dal di wax ne Seyxul Xadim balaa jóg magam yi muy muritam yu njëkk yooyu am na ci ñoo xam ne fii ci jotaay bi mën nañu fi loo xam ne xutba ya mënuñu ko woon nañoo ñëw su boobaa nag njëriñu doon murit saadix dëgg foofa lay feeñe murit bu roy mag ñi dëgg itam foofu lay feeñe ci yow su boobaa kàngami sëriñ bi ñooy jóg kenn ku nekk taxaw ci jotaay ba di fa ramu ba ña fa nekk dañuy wax ne ana ki nga xam ne bi ñu ko wooxee ba léegi ñëwagul ak njabootam rek ay di lu maam Cheikh Nay Fall wax moom nee na xool leen ma bu baax to xame ma nii ma mel nii bu boobaa noonu laay mel suuf du ma lekk du ma soppeeku foofu la ñuy xam ne jàmbaar ak suñu waa ji itam Serigne Saliou foofu la ñuy xam ne jàmbaar ak maam Thierno Ibra Faati foofu la ñuy xam ne jàmbaar ak keneen foofu la ñuy xam ne jàmbaar ak keneen te gis nga bu boobaa suñoo ñëpp demee di dem ba kenn ku ne wane sa kattan su boobaa nun taalibe yi kenn ku nekk Sëñ Tuubaa nee na su boobaa boo ma fa defalul dara xamal ne feete woo ma fen kon Sëriñ Saaliw Mbàkke nee na bu ngeen ma jiitalee ma jiitu leen su ma demee ba gisatuma leen wi ku ñëw ci yéen su ma leen jiitoo taxaw nekk leen waaye man Sëriñ Saaliw duma mos a dem bàyyi leen Sëriñ Saaliw Mbàkke Sëriñ Saaliw Mbàkke Sëriñ Saaliw Mbàkke Sëriñ Saaliw Mbàkke dina man Saaliw rus naa jant bii dama tiim di tiim ku ma bokkal jamono koo kay dugg sawara Sëriñ Saaliw Mbàkke mooy jàmbaar dama guddal xam naa fi nga tollu neex na lool. booba la ñuy xam ak njàmbaaram de waaye duñu ko xam fii ci àdduna waaye suñu waa ji di Seyxul Xadim itam duñu ko xame fii foofa la ñu koy xame sëñ Faloo mos a toog ak sëñ Modou Moustapha yaakaar naa sëñ Basiru fekke na ko ñuy waxtaan ci sëriñ bi lu mu doon mooy kan ak fu mu toll di laaj ba mu yàgg di gam ni ma nekk woon fii ci kaw suuf di ko tag di ko woy su boobaa yonent bi moo may xel di woy moo jóg taxaw naan kii mooy Ahmadou Bamba kii boo ko xamut mooy ka taxawoon jeewal julli fa ay rakka moo ko may maqaama sangam kii boo ko xamut muy Ahmadou Bamba mooy ka juróon biro ba ca Ndar moo ko may maqaama sangam kii boo ko xamut mooy Ahmadou Bamba moom la ñu dugaloon ca néeg ba ca Ndakaaru mu fanaane faa julli moo ko may maqaama sangam kii boo ko xamut mooy Ahmadou Bamba moom la ñu boole woon ak nagoo ca mbed ma moo ko may maqaama sangam kii boo ko xamut mooy Ahmadou Bamba moom la ñu boole woon ak gaynde ga moo ko may maqaama sangam kii boo ko xamut mooy Ahmadou Bamba moo sanib daram ca géej gi ca diggu waax ba cépp fa julli fa ay rakka moo ko may maqaama sangam kii boo ko xamut mooy Ahmadou Bamba mooy julli wiir moo ko may maqaama sangam kooku mooy Serigne Touba ca béréb boobu foofa la ñu xamee am maqaamam bu ko defee nag man sax maa ngi bëgg a gamu te man xam naa bëggu may gamu waaw waaye yaa may kii nag di moo may dugal foo xam ne maanaam fi ne li may xaw ma ci dara parce que maanaam dal may bilimbaane waaw baaxa rasulullahi kullal anbiya waaw sëñ bi mooy lépp waaw mooy lépp waaw antal karimu annal xadimu daharan uddimu fii ka sana ila wax nee na ëllëg yawmal qiyaam yonentu bi alayhi salaatu wasalaam su ñëpp jaaxlee nga xam ne bu ñu jaaxlee Adama day jaaxle ne taluma kenn sama bopp laa tal Ibrahima jaaxle ne taluma kenn sama bopp laa tal Xiisa ne sama bopp laa tal su boobaa yonentu bi rek moo naan man ak sama xeet
yawma alqiyamati ta'ti rusul xaatibatan wal anbiyaahu lahum wal kullu xad waqima yaqulu kulluhum wa nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima su boobaa yonent bi rek mooy taxaw ne sama xeet wi waaye sëñ Tuubaa nee na keroog su demee ba suñu borom ne ko yow jox naa la ndigal tey yow rek yaa sañ ramu demal ramu ji sëñ Tuubaa nee na bu jógee fab aras fas yéene dem ramu ji jaam ña suy dox man Ahmadou Bamba maa koy gàttandoo su ma ko gàttandoo danaa ko fàttali la ma ko waxoon ca mawaahibu antal karimu anal xadimu daharan uddimu fii ka sanaa yi nee na su boobaa yonent bi dana fab ram ma jox ma ko su boobaa man Ahmadou Bamba maay ramu dal di wax ne su boobaa nag sama loxo sii ku mu fa sedd da nga yendoon dañi fanaane fana te kon du la may dara te kenn du ca mën dara te loolu sëñ Alaaji Mbakke moo ko nettali nee na yawmal xiyaam lañu koy xam tabaarakallaahu nanu góorgóorlu waay sëñ bi fexe roy murit yu mag yooyu ma la waxoon léegi xam ne mbir mi du fii mbir mi ëllëg la ëllëg yawmal xiyaamati la dañoo war a góorgóorlu war a fexe bu ëllëgee nu bokk ci murit yu mag yi nga xam ne bu sëñ Tuubaa taxawee nu mënal ko dara lu gat-gat nga mën a tib ci mbooloo mi nga xam ne dañoo nar a dem ci safaan ba ci sa kattan ak bu fi jëm leen a yóbbu aljanna sëñ Tuubaa may na la nga am mbub mu daq ma sëñ ma samba doon solo may na la nga am dalu ko daq may na la nga am kër gu ko daq te la mu yoroon a ngeek moom ba léegi kon loo amut yow yaa ko amut loo amut ci yow la waaw ñu njëkk ña ak ñu mujj la ñoom la yemmale ku ko defal mu fay la moom du tappale waaye nag Serigne Touba mu ne su koo nax mu ne su koo njublan léegi kon muritu tey yi ñoom nañu xool ndax bu ëllëgee danañu bokk ci ñuy defal Serigne Touba foofa dara wala déet waaye ku ko amut ci yow la de ku ko bëgg boo ko uutee rek di nga ko mën a am tey la xasiida yi gën a yomb tey la julli gën a yomb tey la jàng gën a yomb tey la wirdu gën a yomb mag ñi am na ci ñoo xam ne ay mat la ñu doon dajale ngir mën a gis xasiida yi mën koo jàng tey foo tollu yorob lam dañ doon jaay seeni yeere ngir mën a am teere yow léegi teere boo bëgg fi nga toog mën nga koo télécharger ci net bi dal koy am te sëñ Tuubaa jaay na ay yeereem ngir ami teere sëñ Tuubaa ànd na ak sëñ Masamba Joob Sam ak maam Cernu wër Kajoor ak Bawol ngir am ab teere ngir ay teere yoo xam ne ab naar rek koo bindaloon mu war a fay njëgu teere bi te amu ko yelwaan diggante Kajoor ak Bawol te mën da am njëgu teere bi ca moom ma at la Bamba ak maam Cernu ak Seex Masamba Joob di dox bu wernu wer nañu Kajoor wer nañu Bawol ak Njaambur ngir bëgg a am ñetti dem bay Njaambur ngir booba naar bu ñu naan Sarif Fur Asanu moo ko bindal ay téere bor la ci yenu ñu bindal ko ab téere mu bëgg koo fay te amul ñetti dërëm yu mu ko fayee te yow fii nga toog téere boo soxla boo ko bindee ci internet bi mën koo xam am pourquoi mën noo dabbi murit ya pourquoi te yoon wa ñu jaaroon teg ci seen tànk bu am fi sëñ Tuubaa bayil na ko fi muy xasiida yi ak zikrullaahi ak jaamu yàlla ak wirdul maquus nga xam ne noonu képp noo des léegi nag ñeenti murit yooyu ma la doon limbal murit bu nekk na seet boo xam kan la ci bokk kan ciig la sëñ bi ne na ñeenti murit yooyu kenn ki mooy ki nga xam ne daa boole jaamu yàlla ak di ma liggéeyal man Bamba kooku mooy murit bi dëgg mooy kii am maqaamam bu ëllëgee mu bokk ci ña nga xam ne danañu dimbali Serigne Touba ci fab nit ci tabal leen aljanna ku ñaareel ki nag mooy ki nga xam ne dëgg la mu ngi liggéeyal Serigne bi waaye jaamuwut yàlla jaamu yàlla gi nag naafila lañ ci jublu de mooy di door téeméeri rakka comme na ko sëñ Dame Abdourahmane loo doon doore te kat téeméeri rakka bul foog ne daa jafe de lu ko gën a yomb daanaka amul waaw fii ne football yi ñuy seetaan 90 minutes yi muy diire 90 minutes mën nga cee julli téeméeri rakk bu la neexee boo demee nga essayé ko boo tegee sa montre cornet balaa 90 minutes ak booy julli téeméeri rakkaay Lixlaas di nga ko ci julli. théâtre yi gën a gàtt nga xam ne ñëpp a ngi koy seetaan yor ko ci seeni portable muy diire 30 minutes mën nga cee naafila fanweeri rakk journal bi nga xam ne balaa ngaa tëdd seetaan ko. xam li ci nekk waxuma bu ko seetaan de waaye diir bi muy diire mën nga cee naafila fanweeri rakk xel yu ndaw yii nga xam ne dañuy entraînement ak football waxuma ne baaxul de ci fi ma toll ci fi xalaat yi may waxe waaye diir ba ñu cey def yow mën nga ci te loolu boo ko saxaloon balaa ñeent fukki guddi nga tamlee ami maqaama boo ci defee juróom-ñaari at boo tudd suñu borom jox la lu toll ni la mu jox la len ci la mu joxoon mag ña te tey nga gën a am si yaada gu nooy tey nga gën a am yeero yu set lu dox sa digganteeg loolu xasida yaa ngi fi neex a jàng boo bëgg a dee boo amul ak xasida jaalibatul maraaxib boo ko bindee téléchargé ko bu sab liñ neexee balaa am 5 minutes ñu téléchargé ko nga jàng ko
boo soxla woon nooru daara ni boo ko amul boo ko tërësal see mën koo am looy xaar lu tee ñu dabbi mag ña kon ndax dañuy toog fii rek topp programme yi jamono topp xew yi iblis yi rek bu dee agsi kon nanu boole liggéeyal sëriñ bi ak jaamu yàlla yomb na de bakkan rek moo nu texe ak baneex ak sunu bopp waaye ku ci bëgg a dab mag ñi boo góorgóorloo dab leen boo góorgóorloo yoon waa ngi leer nañ sëñ Tuuba ëpp na loolu sëñ Tuuba ëpp na jóge fi ci saahir rek ne mu ngi fi lu matul téeméeri at rek mënatul joxe la mu doon joxe xanaa Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nga xam ne daanaka ba mu fi jóge léegi nanga mi at la ba fii ne ñi tënku ci aw yoonam di werdeem ñu ngi dem ba mën a dox ci jaww ji te amee ko ci werdeem ñiy werdeem Cheikh Abou Hasan As-Saasali te di ko sellal tënku ca sarte mu tënku am na ci ñoo xam ne ba fii ne ñu ngi mën a dox ci jaww ji te ca la ñu tënku werdew murit nga xam ne boole na la werde yooyu yëpp boole mboolem la nekk ca werde yooyu yëpp nekk na ci werdew murit nga yaakaar ne kon nit war na koo mën a jàpp nit ku ko jàpp waroo mën a am la ñoo ñu amoon boo ko amul seetaatal sa bopp to xam ne yaa def kon liggéeyal sëriñ bi ak jaamu yàlla bi ci topp nag mooy ñetteelu murit bi sëriñ bi ne na mooy murit bi nga xam ne mu ngi jaamu yàlla tu liggéeyalu ko sëriñ bi ne na kooku mu ngi ci fen wu nebu ndax la muy wax bu doon dégg buy liggéeyal sëriñ bi buy jaamu yàlla itam man Bamba dina ma liggéeyal murit bu mujj bi nag nga xam ne yàlla bu ko kenn doon mooy murit bi nga xam ne murit aw lameñ la mooy boo waxee mu ne Bamba sëriñ bi nangam boo waxee ba jàpp ne moo fi nekk loo wax mu ne te du jaamu yàlla du liggéeyal sëriñ bi moom ci lameñam rek ci la murit gi yam sëriñ bi nee na kooku moo nekk ci fen wu weex tal nee na sequma ak moom dara àdduna ak alaaxira léegi nag kenn ko rek na seet ci suñu jamonoy tey am na ñu bokk ca murit yu njëkk ya am yu bokk ci yi ci digg bi am yu bokk ci yu mujj kenn ku nekk nag yaay seet sa bopp ku seet sa bopp ba xam ne ci yu mujj yi nga bokk boo góorgóorloo mën ngaa dem ba bokk ci ñu njëkk ña loolu moom amul sekki sàkk isiyeel rek waaw te loolu sëñ Tuubaa bi mu ko waxee ba pare Baye Moussa Ka moo ko bind ruu yëpp man Cheikh Bamba jàpp naa leen dafa wax fa mu wax sax mooy kuy def saa ndigal di bay lii ma tere loo sori ma yaa ngi fi man dootoo sori koo xam ne si doo def ndigal doo ba tere loo ma jegeñ yaay ko sori dal di wax ne ci man ak ne fi man dégg ak ne sa bopp yemunu ak fay yéen murit yi fii saman ku ne ci man ma ne ci moom te yor ko adduna ak alaxira faf defar ko ramm ko sàmm ko ba faf jëfal ko jëbal ko njoor makka mu faf de kooko dal di wax ne ku nekk ci sa bopp ñu bay laak sa bopp dunyaa wa uxraa nga farak sa lépp benn ngay def lu baax ba dem jinaani wala nga def lu bon ba dem niiraani ahasanallahu min a niiraani waaw bi jaay xeyril xalqi sil adnaani kon kenn murit bu nekk na seet boo xam moom ci Bamba la nekk wala ci boppam la nekk ku ne ci man ngir koom mi ak saahir si ma jox la yooyu sama baatin del si ku nekk ci man ngir koom mi ak saahir si te koom mi ak a yomb ko fii ne koom mi ci Bamba ji moo gën a yomb lépp fii ne nii ma lay wax ne Bamba nag sax lépp fa ma yomb ndax lépp la jegeñal ku ji bëggam koom am ko mu ko cee am waaye nag yàlla la gën a bari le ndax moom yàlla la am wallahi alazim mën naa koo war ku bëgg a am yàlla ci yoonu sëriñ bi tenku ci ay ndigalam ndigal yi mu digle wérdul ma koo sam wi nga jàpp ko di jàng xasidaam yii juyoog sa bakkan nangoo gonal guddi nangoo yii xattet nangoo teel a jóg nangoo durus alquran ak xasida yi ku xamut yow di nga xam ku ñamut yow di nga ñam ku agut yow di nga am kon li des moom ci noonu la du ci sëriñ bi de moom tabarakallahu man maa ngi jéglu nag xam naa li may wax moom bokk da xij na li ngay ki woon waaye moom mi moo ma kii moo ma sànni moo ma kii waaye sëñ bi yoon wi ñu njëkk ña amuñu woon ku le bu ñu njëkk ña àggoon ci yàlla nga xam ne fu ñu leen waxee ñu yeemu ñooñu dafa mel ni ci suuf si lañ doon jaar ci dagg bi ci xaaxam bi waaye teewut ñuy xuus ba àgg noonu sëñ Tuubaa dafa ñëw fakkal ñu dagg bi fakkal ñu suuf si defal ñu godoroo tegal ñu waruwaay leen war leen dem xasida yi mooy waruwaay yu ak werdul maqoos tali baa ngi mun a jaar leen ci dem nu toog jàpp ne mag ña doo nga war a aggi nun warunoo aggi mel ni nun warunoo aggi te war daq leen i soxna daq leen ay oto daq leen ay kër daq leen ay yére yu ñuy sol te lépp ci xiiwali Bamba ji la te mënunoo àgg bu nu fi jógee ku nekk seetal sa bopp xool ndax boog nga àgg nga jéem boo xam ici xal
istixaar rek yàlla baax na yàlla na suñu borom dimbali nag nun ñëpp nu àgg li sëñ Muntaxa di wax keroog ëllëg fa sëñ Tuubaa di dammoo yàlla na nu bokk ci ñamuy dammoo ci barke Sëriñ Tuubaa ak xasiida yi ñu njëkk ñi turu yàlla lañ doon wut mu jafe leen nun nag mën nañu ne jëm jëlal nu sëñ Tuubaa jox dafa am ku ma sa ñëw ci sëñ Abdou Khadir ne ko aw turu yàlla laa boog ndax ak ci yàlla sëñ Abdou Khadir ne ko ne ñuqeet jaaribatul maraaxib ne ko jëm nga soxla mu ne ko waaw tur nga soxla mu ne ko waaw mu ne ko jëm a ngi nii waaw jëm a ngi nii sëñ bi du wax ci caaxaan ne na sama xasida yi ku ci jop ak ci yàlla tur doo wet doo beru bila xalwatin tuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna da ngay xel di jaay di dem ak a dikk doon ab commerçant di dem ak a dikk doon ab safoor di dem ak a dikk te du tee nga mun a ak ci yàlla mën ngay tukki sax di dem Italie ñëw ak a dikk te du tee nga ak ci yàlla loolu sëñ Tuubaa moo nu ko defal jarut ngay comme ñu jëkk nañ doon def dem dëkk ci xobi garab yi dëkk ci xur yi dëkk ci tund yi nga xam ne da ngay ami at doo dellu ci say bokk du ñu la gis di lekk ci ñax yeeg garab yi loolu baax ak sëñ Tuubaa moo tax nu mën a ak ci yàlla te duñu jaar foofu xool sëñ Muntaxa bu soleeb garaam daanaka buy xëj ci buy dugg ci bunt bii du fi xëj moo nag borom saggar ya ña doon dunde am ñax moo leen gën a jege suñu borom moo leen gën a ak ci yàlla loolu xiiwali sëriñ bi la xool ku mel ni sëñ Cheikh am sëñ Saliou kat bu rafet lay yor fu ko neex ay jumaa yu ñool lay tabax ay nag lay rëy ñuy xiwloo waaw gën a gaaw la dégg nga te teewut ñuy ak ci yàlla loolu xiiwali sëriñ bi la gars nañ góorgóorlu waay tabarakallah man de maa ngi xaababal maa ngi jéglu bu baax sëñ bi macha allah jërëjëf sëriñ Saalihu amati na solo xam naa maanaam soññee nga daal fi mu ne li gën a am solo ci waxtaan mooy ki koy dégg bu fa jógee mel ni daa am lu ko ñulug nga xam ne am na lu ko motiver pour mu xam ne fi mu nekkoon bu dee mu ngi doon daw première wala quatrième na lonkam sixième te xam ne moom ca kanam la war a dem sëñ Saal nag waxtaan wi noonu la ñëwee bari na ñuy waxtaane sëñ Touba biig rek lañ ciy waxtaan ñoo xam ne suñu waxtaanee sëñ Touba ba nga jóge fa da ngay jàpp ne lépp sotti na maanaam bu fekkoon nga takk sa ndig sax da ngay tikki laxasaay bi dana mën daal dara waratuma waaye waxtaan wi yaakaar naa ku fi jóge di nga xam ne am na lu la war te nii ma ko waxee noonu dong la amee yëf yi moom ku mu yitteel te nga góorgóorlu lu ne mën nañ ko am ay ndaw lañ mag ña am na ci ñoo xam ne bala ñoo jaayanteeg sëñ Tuubaa ñeent fukki at la ñu amoon ñun nag ñun ñëpp ay ndaw lañ la ñu bëggoon da leen a jaral ñu def ci seen dund gi yëpp moo tax jeexaluñ dara àdduna ak alaxira kon ñun ñëpp nañu xam ne loolee nun war nañ ko mën a am buñ ko jombale suñu bopp mukk waaye nag yitte ak jom moo cee tax a jot waxtaan wi dafa am solo sëñ Saal maanaam solo si yow mi ko doon wax mënoo koo xam waaye nun ñi koy teewlu ñoo xam solo si waxtaan wi fi mu ne daa am lu am solo loo ci jàngale mooy wan nu ne wax dëgg yàlla dañoo war a yokkaat yitte yi xam ne àdduna doon yëf yi du yëf yi àdduna du yëf yi de mbir ma dëgg ëllëg la yawmal qiyaam wal axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila foofa dëgg-dëgg fa la daraja ya nekk gënante ga it foofa la àdduna fi moom lu la nit op daraja du tee bu rombee ci mbed mi mën da tey nga gis ko faw bu la neexee gis ko ni diwa nga nale yawmal qiyaam nag nit dana nekk foo xam ne yow boo ko bëggee gis doo ko mën a gis ndax darajaam ju kawe kon foofa moom meta sone Sëñ Tuubaa nag foofa dong la ñu wooxoon àdduna bii moom li fiy nekk lépp ay xiwala ma waaye taxu ko woon a jóg mag ñi itam loolu taxu leen woon a jóg lu baax nag moo mel noonu saa boo sooboo ci yoonu baax bala ngaa egg dajeek lépp xiiwal Sëñ Mbàkke Buso la ko waxoon yaakaar naa da koo tombaloon ñetti tomb ne ko Mbàkke yaay tomb bi ci digg bi ci sa gannaaw mooy li la yàlla tere bi ci sa kanam mooy lim la digal saa boo jógee jëm ci li la yàlla digal mboolem li ngay bokk te di ko sàkku danaan la jaroo maa geesu ñoo bokk fu ñu jëm waaxul rek saa boo eggee ñu daje fa li ci sa ginnaaw itam saa boo ko moytoo bañ cee tabbi danaan la jaroo maa geesu ndax maag yow bokkuñu fu ñu jëm sama yoon nekkul ci yow kon itam da ngay mucc rek mucc am li nga bëgg
loolu mooy saadatu daara ni yal nañ ko am kon maam Thierno dañ lay bàyyeewaat su ko defee nga tooyalaat xol yi ñu daal di jox alaaji su ko defee door a tàggatoo nag xam naa édition ren bii daal moom macha allah moom c'est exceptionnel yaakaar naa noonu lañ koy waxee alhamdulillah. waa kay sëñ Magu xam naa ne dinaa sani kaddu ci sama baay bi toog ndaxte ñun daa am loo xamante ne nii day dund ci ñun mooy sëñ Tuubaa mooy ñun ndaw ñi te ñun amuñu ko sëñ Tuubaa te ni mu ko waxee nii ñun force dañoo war a bëgg sëñ Tuubaa waaye force dañoo war a liggéey sëñ Tuubaa damay nit li loo xamante ni du karaama waaye du dara sëñ Tuubaa rek jamono ji may nekk ca garage ba di raxas oto suma juumul boori 2013 lay doon 2012 yooyu dafa am benn waaye bu ma fekk suba teel ma toog ndeysaan jamono jooju sax lu ma nekkee yow ma ko ma toog ci woon xeer mu daal di ñëw ni ma salaamu aleykum ma ne ko aleykum salaam mu ne ma na nga def ma ne ko maa ngi sant Sëriñ Tuubaa mu daal dar gémmiñ gi ma ay yow santoo yàlla santoo moom yàlla bind yonent bi saa salaam ak yàlla mi nga xam ne moom moo bind Sëriñ Tuubaa yaa nga dégg sant Sëriñ Tuubaa waaye Sëriñ Saaliw li ma jaaxal foofu ba tax ma di ko nit li mooy man la ma ko tontuloo ba léegi daa koo xamut te mujj nañ déggoo ndaxte bi ma ko waxee ci sama xel mu gàtt dama ko ne ci li ma xam dama ko ne ndax jàng oto bu rafet la gaare mu ne ma man maa ngi jàngale benn école bu nekk Maroc xam nga wax na Batul Sahara waaw damay bañ a juum ci arab waaw après mu ne foofu laay jànge ma ne kon dinaa mën a wax ak yow ma waaw ma ne ko ndax de mën ngaa julli mu ne ma kuy jàngale kay war naa mën a julli ma ne ko waa xam naa ko waaye damay laaj mu ne ma léegi dama bëgg nga wax ma ne ko léegi man dama bëgg nga wax ma ñaata julli la ñu war a julli ci bés bi mu ne ma juróom ma ne ko julleeg suba ñaata rakka la mu ne ma li nga may laaj moom dangay caaxaan wala ma ne ko déedéet dangay boroom xam-xam te ma bëgg a xam te la laaj mu ne ma ñaari rakka la ma ne ko luñ cay tari mu ne ma ah liñ cay tari kay xam nga ko Fatiha ku saar ma ne ko xaw ma Fatiha dama bëgg nga taril ma ko ndeysaan mu dar loxo ba kenn dana bis bi daal di ko tajwid bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ma ne ko man damaa bëggut nga jàllati doyal naa foofu laa bëgg nga taxaw ndax foofu da nga fay gis Sëñ Tuubaa dangaa gis alhamdulillahi rabbil alamin googu mu ne waaw ma ne ko ndax dangaa gis foofu Sëñ Tuubaa mooy ma déedéet ma ne ko waaw ñun ñii ñu dooni jaam gëm yàlla suñu borom xam ne moo nu bind mu ne ma waaw ma ne ko ñu gëm ko di ko sant saa yi ñu yeewoo bu ñu tegee suñuy saa yi ñu yeewoo ca lal ba teg suñuy tànki suuf sant yàlla suñu borom moomu mu ne ma waaw ma ne ko yow Sëñ Tuubaa mi nga xam ne sama mamaat ab ceddo la woon doon naan doon rayante di jamante ay bal doon tunab julit xamutoon lii lislaam wala bu ko xamee topp ko woon ndax dëgg neex yàlla rek comme ni nga ko waxee lislaam yàggu fi ma ne nekkam kooku moo nekkoon ci lu kenn xamut sama maam ji topp ci sama maam Sëñ Tuubaa ñëw defar ko ba mu doon bu murit mu defar sama maam defar sama baay man ma judd doon bu murit ba tax doonuma ab yéefar yii ngay bañ yow ndax ab julit nga ndaxte ab julit moom xanaa yéefar mooy ab noonam mu ne waaw ma ne ko kon naka lan moo tax kon yow lii nga ma laaj nii banque bi BHS bii nga may laaj publicité wu maa ngi tuub su ma la nee bunt baa ngi nii loo may wax mu ne ma xanaa jërëjëf ma ne ko waa léegi lan moo tax du ma wax Sëñ Tuubaa jërëjëf man ndax lan ma ne ko ak moom li mu defal samay maam lépp ba mu defal ma ko man ma doon murit di ko sant mu jël loxoom barke Seexul Xadim ne ma sama doom nga sama dooma la mag waay yéey nga ma tey barke Sëñ Tuubaa te nee na boroom xam-xam la mu ngay jàngalee Maroc waaye li may xamee foofu mooy Sëñ Tuubaa du kenn te kenn du moom te ñun Sëñ Tuubaa la bëgg moom la ñu gëm xëy na nag comme li daraja ya mag ña amoon ndax amuñu ko waaye Sëñ Tuubaa faggul nañu loo xam te nii yom na lool comme ni ko Sëñ Saaliw waxee pour ñu am ko
waaye sëñ Saliou xam naa bu ma xoosee foofu day xaw a doy waar te du sama domaine man wax ca kaw rek laa mën waaw dama lay bàyyi ak loolu rek waaye damay wax ne ni ñu yëggee sëñ Tuubaa rek bëgg nañ sëñ Tuubaa di ñun ndaw ñii nekk Touba Refane nag nañu góorgóorlu maa ngi siyaar sama xariti jànkat yi samay rakk lañ ak samay mag ak samay baay fi léegi samay maam su ma limbee damay juum su ma nee maam ne bàyyi ne mag ne rakk rek jeex na xam ñëpp xam nañ ñu ngi si biir mais damaa bëgg ñu génn wane seen bopp xam nga nu ñuy wane seen bopp mooy ñu génn wane lu baax li nekk Touba Refane te bañ a bàyyi ñuy wane li nga xam ne jaaduwut te nekkul Touba Refane ndaxte am na koy théâtre di wane lu ko neex ñu di ko kaas yaa ngi dégg lañ koy kaas amul benn njëriñ nañ ko bàyyi muy wane moom ñun ñuy jël lu baax di ko wane comme ni Alaaji def tey ku déglu lii di nga xam ne Touba Refane jàmm ak diine fi sax jërul kaas moom dëkku fi kon ñun nañu nekk ci lii ñu nekk li ma la waxoon léegi yëf yi fi Bamba ba woon ku ciy woote ndax sa yëf ñu bàyyi laa ko yooyu yëf téem ci yëf yi bak suñ Touba waxoon naa leen ko dem leen siyaar ci mawlid waxoon naa leen ko waxoon naa leen ko dem leen siyaar ci mawlid جمالا من جمال نادي حسن سيدنا محمد يا سودان جوجلين ديغلو موسى متغفي مصطفى من تودي حسن gi jonna way ngir ñi sa ci talif seen baay sax fur basin fasin subakhun wal khudus rewi sadam go baytale sax nang pramti yasin sidna muhammad koy teewaya yeen ba ci waayam araf ya nga way da nga ko la yo fa yasin Sëñ Tuubaa yi sama gier gi may way ndax moom du déglu bulam góor bu xol ba tirim fa yasin sidna muhammad yaa jara way yaa jara kañ di neexal di jox bi door ti des ko door fa yasin sidna muhammad li ko noom la bo ka daan la amin la yana Cheikh Bamba maa ngi la yasin sidna muhammad ndigam la def ni xiit ndigal te ma lan ko maalal te doq ga def ni yul lim ber fa yasin sidna muhammad sikir yàlla wala jaal yàlla la yasin juddu waale du maas yasin sidna muhammad suma saani kangre yow nga ne kong tey say sumuña muy alxat fasin nekk ci jaal jëral na ma dem Madina sidna muhammad lii nekk ci jaal jëral na ma dem Madina sidna muhammad nekk ci jaal sidna muhammad li nekk ci jaal jëral na ma dem Madina sidna muhammad Sëriñ Tuubaa yaa jara way bañ a nelaw Sëriñ Tuubaa yaa jara way bañ a nelaw ba gaa yi tet ba la selaw sëriñ bi geesu xarnu bi Cheikh Bamba kenn dootul wax comme li nga wax kenn dootul dem comme fa nga dem kenn dootul bin comme la nga bin sëriñ bi geesu xarnu bi Sëriñ Tuubaa xam na ne yaa nu daa tawal ay baay Sëriñ Saaliw xam na ne yaa nu daa tawal Cheikh Saaliw Mbàkke xam na ne yaa nu daa tawal nun ndaw ñi xam na ne yaa nu daa tawal daanu bayam daanu dagal daanu anal feesal sa xarnu bi Cheikh Bamba sa waay di ñee waaye keneen desu fi xacc jëm feneen sa diine war na xarnu bi Cheikh Bamba yow fëriñ nga wuti nga kiriñ sëriñ sëpp yaa di seen sëriñ mu teeg naa ta xarnu bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Bamba foog raas la raw na góor faas sa gaay ñii ci xarnu bi Sëriñ Tuubaa yaay
fekk waa Ndare Ndaay nga ful ko boole kooki gaay Seex Bamba yaay fekk waa Ndare Ndaay nga ful ko boole kooki gaay ni lëmp maam Seyni bu Njaay lëmp boon ci Ahmadu Sëriñ Tuubaa maam Seex Ibra Faal lépp ngi neen bi Bamba Taal leeral nga diine yaay Kamal yal na nga dolli béex sax ba Abdoulaye xaar na xaw ci buntu di fa xaar ñëf lu faal bay ma ci Dakar faal njëkk yaari pexe Seex Ibra Faal dina yoonu Sëriñ Bamba wi bu doonam say la bu say bi tase ma Ibra Faal ma nu ñuy jox cam nga Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal jaaraama maam Seex Ibra Faal bi ngi niil bii Bamba Taal leeral nga diine yaay Kamal yàlla nga doole bëreexi Sëriñ Saaliw Mbàkke dem na wet na noo àdduna warkat bu bon bii war nanu waaye teewul mu bay nook fun mun a jaar ba am ngërëm Seex Saaliw Mbàkke dem na wet na noo àdduna warkat bu bon bii war nanu waaye teewul mu bay nook fun mun a jaar ba am ngërëm Seex Bamba baayam ba jiitu na magam yu baax ya jiitu nanu rakam yu baax ya jiitu nanu moo fi desoon ay Sëriñ Saaliw Mbàkke di ni bégal Seex Moodu Mustafa gërëm na ko ba jël kiram jébbal ko gawan fa Mbuur ngir fan ko bàyyi Saalam may ngërëm Alaaji Fall Mbàkke naa ko waxal ñoo bokk bàyyi Seex Abdul Karim Fallilu naa ko waxal ñoo bokk bàyyi Xaadim Rasuul ma aadi sa bàyyi fii joxe njëriñ Sëriñ Saaliw Mbàkke naa lam gi tax na ñëpp gëm yeggam fekk wurug cëram bam tàmbalee mu gën a gëm mu daal di dem te yeggalul Sëriñ Saaliw Mbàkke ku di murit kay jooyle ma sun sangu bi di nebbu naa buñ gisatee sun sangu ba yow mal xiyaam la te yow xamal Sëriñ Saaliw Mbàkke ñu doonoo wet di la jooy wet la ko noon di la jooy ñu doonoo jooy bayooy Sëriñ Saaliw Mbàkke dem na ay Sëriñ Saaliw ngomb yalwaan daan na di caaxaan daara mi ñoo daan seen ñami neex na te ngomb yalwaan daan na di caaxaan daara mi ñoo daan seen ñami neex na rabbi bi ma yasraawul asana xaal fajara bi jaayam taliman lillahi xad raja rabbi bi ma yasraawul asana xaal fajara bi jaayam taliman lillahi xad raja وسدني اليوم رزات الملا محمد الصلاة طلع في أبد علي في حزبي كذبي قلاء عدو إلى سي عمت مايبو لجملة الخلق يدار ما العجيت جلاء من وكرمني تكريمات الكل من الخلق بريئة رحمن هب لجامي الخير رحمة
يعني أني سليما قرآن آخر هدومة المساواة عن كل مفسدات وتلقاني الغاية من جدا بدا يا مالك الملك يا من جلا قواد إرم جميع الورى يا هاديا ردا ما تماقنا وقلب الدلائل نجايا كليما لله خد الجاء masha Allah Serigne Djibril Ndour maam Thierno neex daal xam naa ne moom mënta weesu neex rek maanaam xasida yi boo koy déglu léeg-léeg day tem-teme ba nga jàpp ne mu ngi ci lameñ wi nga bëgg a taxamteku mujj yéegaar ko ca xol ba waaye da nga koy yëg ba ci say càttal we loolu daal moo ñuy tekkil la Cheikh Ibra doon wax ne waxi Sëñ Tuubaa ci nopp moo daq lem ci làmmiñ ndax lem moom neexit bi ci làmmiñ wi rek lay yëm waaye lii nag ci cër yépp lay jàll yal na yàlla feyal ñu la yal na yàlla sàmm la yal na yàlla aar la lii moom bu fanaanu nit duñ doyal ndax xam nañ ne mënta weesu fii daal lem nag mënu di jiwu ndax boo ko jiyee itam du sax waaye mën nañoo doyloo lii di ñaan yàlla nañ ko fekkee déwén yàlla bu kenn manqué yal na yàlla defal ñu ak yokku ci biir ak ci biti waa Baol Média Production yéen moom mboolem askanu Refane ameel nañ leen njukkal ameel nañ leen ak cant ndax lii màggal mënatu koo weesu yàlla nañ ko yàlla nangul rek a ci jara dolli te laqal ñu ko fa yàq dul joti Serigne Saalihu am nañu mbégte Sëñ Jibril maam Thierno yow itam am nañu mbégte waaye li ko waral yépp mu ngi jaari ci Sëñ Alaaji mi ak ñi mu àndal ci liggéey bi ñëpp ñoom Sëñ Maxtaar Sëñ Alhaaji Mbay ñing suñu soppe suñu xarit Sëñ Ablaay moom dañoo bokk lu bari wax dëgg yàlla ñu gis taxawaay bi mu am ci Touba Refane te diñ ko defal nga xam ne ndàngal ma la bàyyee ko waaye mel na ni Touba Refane moom fi la juddoo ndax taxawaayam bu am solo te mënuñu koo ñàkk di sant bu baax Sëñ Bass Sëñ Modou Mbàkke Sëñ Maxtaar moom mooy coordonné yu bëree bëri lii yëpp mën nañ ni ci ay xalaatam la yal na yàlla sàmm leen ak Sëñ Amdi xam naa xëy na yokk na ay jéegoom waaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax di sant bu baax Sëñ Saalihu Yadd moom itam di suñu mbokk ma am mbégte lool wax dëgg yàlla ci xam ne Touba Refane am na ku mel nii ndax li fierté la ci ñun ñu xam ne Touba Refane am nañu ñu mel nii kon dañuy xam ne rek Sëñ Touba fagul nañ lépp li Sëñ Jibril Ndour wax kon daal lu des ci ñun la desee yal nañu yàlla may yitte nag ñu dox ba teg ca suñu loxo loolee jërëjëf Serigne Saalihu Jonn man moom xam naa ne dama daanu ba xamatuma fu may taxaw fi mu ne damay làmb di wax rek waaw kon dañuy bàyyi Sëñ Saal mu tàggatoo man moom tàggatoo naa ba noppi su ko defee ñu jox maam Thierno bu tàggatoo rek day jox maam Thierno su ko defee ñu jox Sëñ Saale Sëñ Alaaji tëj kon Sëñ Saal bismillah waaw man de li may tagoo li nga xam ne xëj na jàpp naa ko ci daal mooy maa ngi sant bu baax a baax sant yàlla bu baax waaye di sant Serigne Touba bu baax a baax waaw tey mën a waat ci yàlla ne sedd nanu sëñ bi ku sax xamitu sa xaw dara sa bopp ngay nax de waaye nun mën nanoo waat ne Sëñ Touba duy na suñu gémmiñ bu mu fees nun waa Refane waaw ku sax xami nag te sa xaw dara sa bopp ngay nax kon nu ngi koy sant bu baax waaye sëñ Alaaji ñu ngi leen di sant bu baax nga santal nu waa Baol Média yëpp ñëpp a leen amel ak cant rawatina nun ñii occasion bii ngeen nu may nu teewe jitaay bu mel nii
ak ci fi nu ci àgg loolu nu ngi leen ciy sant bu baax ndax occasion bu yéen a nu ko faggul kon amit na leen nag cant goo xam ne xam nañu fi mu tàmbalee waaye xamuñu fu mu yem waaye di ñaan suñu borom ci xiiwal yu mag yi nga xam ne sëñ Tuubaa suti na ko fii nga xam ne ci lépp lañ ci mën a jëriñoo mu badul leen ci bu fa ngeen bëgg a àgg rek ngeen àgg fu ko kawe ci barke Sëriñ Tuubaa ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax sëñ Magu bëgg nañu bu baax di leen ñaanal yéen itam fa tabaarakallaahu ak yokku lañ leen di ñaanal fa tabaarakallaahu ñi fi teew itam ñu ngi leen di ziar bu baax di leen bëgge di leen jéglu itam jotaay bi yàgg na te xëj na nun dina waroon a sëñ Jib Ndur rek muy jàng bu ko defee muy neex rek moo tax ñu ngi leen di jéglu bu baax a baax a baax ñu ngi leen di jéglu bu baax sëñ Saalix ñu ngi leen di ñaanal lu nuy loo xam ne daa am ca biti bu amee reefan rek ndam la ci nun ndamal reefan la te itam ndamal Serigne Touba la ndax reefan dafa bokk ci alali Serigne Touba comme ni nga ko junje dafa am koo xam ne bàyyi bu jon yal na yàlla yokk leeram daa am ko doon laaj lu ngeen doonoon bi laata ngeen di doon ay maanaam laata Serigne Touba di kii mu ne ko booba amagunu woon xam nga ne li doon mooy bi Serigne Touba ñëwee la nu ko soog a doon waaw man nun li nu am bu fekkoon Sëñ Tuubaa ñëwu fi su boobaa du ñu am dara ay yeefar la ñuy doon ay ceddo la ñuy doon ay jaami tubaab la ñuy doon lislaam ne ko na fekk suñuy maam mën a ñoo baax yonent yëpp ñëw nañu fi ba jeex suñuy maam mën nañu cee seddu xut bu samaan yëpp ñëw nañu ba jeex te suñuy maam amuñu dara kon li nu am Sëriñ Tuubaa la kon foog nu sant ko xanaa koo ko wax loola daa jagaloon alis bi yonent bi waxoon ne sama jaam mu doon lu suñu borom wax yow sama jaam bu mënoo maa san te jaarale woo xéewal gi ki ma ko jaarale ci moom waaye suñu jotaay bi foog nu san ci sëriñ si nga xam ne ñoo ko organisé dañuy toog di bu doon yàlla ak yàlla rek yàlla am na fu mu koy jaarale te li nu am lépp ci Sëñ Tuubaa la ko suñu borom jaarale lu nu mën te ba saa di taxaw lu fi waaye amati itam ci Sëñ Tuubaa nga koy jaar la ko la suñu borom di jaare Sëñ Tuubaa suñu borom dootul jox andi li des ci jamono Sëñ Tuubaa ko moom ñu xam ko ak ñàkk koo xam lu fi waaye am donte xamoon ne ci Sëñ Tuubaa la jaar Sëñ Tuubaa la jaare luy ñëwati comme ni nga xam ne même Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee bëgg a jaar dana suñu borom de ko ne lu may joxeeti nit ca Yonent ba lay jaar soog cee jot waaye bu àddunay tukki lu baax luy ñëwati ci Sëñ Tuubaa lay jaare kon yelloo na ci ak can ñu ngi jéglu bu baax comme li kii wax rek ñàkk a xam li ñuy wax xëj na moo tax nuy kii rek waaye bëgg nañu baax di ñaan bu baax te xam ne magal gi moom nun de magal nañu ko ba mu dàq sax yaakaar naa na mu war na mel def nu doon ay murit saadix def doon ay murit yoo xam ne bu ëllëgee nu bokk ci ñi Sëriñ Tuubaa di ndamoo bu ñu duggee ci suñu mbir bamel bokk ñi Sëriñ Tuubaa di ndamoo bokk ñi nga xam ne bu ñu demee ci seen bamel fekk ko fa bokk ci ñi nga xam ne dal nuy nam nu nam ko bokk ci ñi nga xam ne bu nu ko gisee ëllëg du nu seng bokk ci ñi nga xam ne bu ëllëgee mënuy puukare woo yàlla na ci suñu borom boole ci barke Sëriñ Tuubaa xasida yi ñu ngi ziyaar bu baax a baax te jéglu bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Sëriñ Saliou Dione wax dëgg yàlla kontaan nañu bu baax a baax yaakaar naa képp koo xamante ni yaa ngi topp Baol Média Production rek sa xol sedd na lool ndax li ñu fi indi lépp lu ñu amal solo la. dafa am lu ma marqué si wax yi nga fi wax sëñ Magu am lu mu ci souligné muy di nga dégg kuy waxtaan nga jóge fi mel ni yow waratoo jaamu yàlla waaye dafa wax li mu wax ñun suñu fi jógee tey jii kekk ku ne si ñun rek maanaam loolu la xasaay woon di nga ko xeeb te gën a góorgóorluwaat wallaahi yaasim man de loolu lu ma ci marqué la maanaam mbirum sëñ Touba maanaam géej la rek waaw ku ne foo ci yem yaa ci man sa bopp nan ñëw rek soobu ci te dégal ci jubal ci te mu nekk suñuy xol si kattanu yàlla képp ku ko ci def rek loo bëgg di nga ko am. jamono ji metti na trop daanaka ndaw lu jóg di liggéeyal Sëriñ Tuubaa wala nga jóg jublu si yàlla suñu borom ndimbal suñu borom dëgg de ak noot sa bakkan moo la ci jàllale ndax liy fàqe moo bari kon yàlla nañu yàlla boole si ndaw yi nga xamante nii dinañu mën a jël suñu àdduna yëpp jibal ko sëriñ bi
di kontaan bu baax a baax wax dëgg yàlla li leen dal mooñ dal ñun ñëpp li ñu gis fii dafa kawe suñu njort si li ñu foogoon wala xasim te lépp rek yéen la kon Serigne Saliou ñu ngi lay san bu baax a baax can goo xamante nii am na tamliwaay waaye amul yemuwaay ndax plateau bi ñu la ko waxee da nga koo rafetlu hélas moo fa dem wax ak moom mu kontaan ci lool macha allah kon ñu ngi lay san bu baax a baax te ñun dañ lay bëggee saa su ne ndax comme ni ma ko waxee rek yàgg nañuy dégg say waxtaan di ko déglu di ci bàyyi xel bu baax di ci jëriñu waaye dañuy gën a bëgg bi ñu jàkkaarloo yow tey plateau lépp di doomu Touba Refane kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax si loolu muy defal lépp rek di mbirum Serigne Touba kon jërëjëf Serigne Touba kon ñu ngi lay sant di la gërëm yaakaar naa can gi mën nañu ko wax ba fajar te duñu fi jóge jërëjëf oustaz Magu yow itam suñu can si yow am na fu muy tàmbalee waaye amul fu mu yem comme ni ma ko waxee rek sëñ Saliou noonu laa ko waxee si yow ndax kenn mënul dara man mi su ma jógoon ne damay def lii mënuma ko wala nga si mën na maa xalaat wax waaye mënuma ko taxawal kon yéen ñi nga xam ne yéen a bàyyi seen yite an ci ak ñun ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaan suñu borom lépp lu ngeen bëgg seen àddina yàlla leen ko saabu yàlla defal te mu nekk li gën si yéen si barke Sewul Xadim di sant mboolem ñi nga xamante ni ñooy topp Baol Média Production mboolem Touba Refane xam naa dañuy bàyyi sëñ Jibril Maam Thierno mu tàggatoo rek suñu pare jox sëñ Saliou xam naa ñuy soog a ñëw si li nga xam ne moom la ñu tëkkatee jotaay bi waaye ñu ngi ziar ñëpp ñu ngi seetaan si biir réew mi ak bitim réew di leen ñaan jàmm bu baax a baax. ok jërëjëf sëñ Alhaaji ñu ngi lay ziare bu baax di ziare bu baax itam ñi bokkal plateau bi yëpp wax dëgg yàlla di kontaan si ñoom Serigne Saliou Yat ni ma ko waxee rek bu sama nijaay di sama doomu nijaay maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di ziare sëñ Alhaaji wolof yi dañ ne ab ude lu mu wax ci aw béy yooyu rek ñee dara ba tax loolu tax mënu maa wax ci aw dara ndax dañoo jege ñoo lool ba pare taxoo bokk lépp te sëñ Tuubaa tax ndax mën naa ne mënut am ñaari fan yu ma wowul te man mii du ma toog ñaari fan yu ma ko wowul waaye nag lépp liggéey rek moo nu boole leneen boole nu ginnaaw sëñ Tuubaa waaw may ziar yaa oustaz sama sëriñ la ndax ku la jàngal tuuti sab sëriñ la te jàngal na ma ci daara Baye Issa ndeysaan mook ñoom sëñ Xaadim Mbaye nag ak ñu bari ñañ fa nekkoon ba ci Baye Sëriñ ak sëñ Motin ak ña fa nekkoon sëñ Maam Mortin mu ñëwoon démb ñoom ñëpp wax de yàlla jaar nañ foofa ñu xamal ñu alifun waaw sëñ Baye Saliou moom it ma ko waxe woon léegi day kenn koo xam te ni man dama laa bëgg man waaw man dama laa bëgg man nag dama di ko xaytee nii bëgg gi mu la bëgg du daagi dama lay woo di la ko wax wala may kii waaye nag dinaa faral toog yow la ci barab ci bëgg gi ma la bëgg nga maa ngi koy jéglu ngir Sëñ Tuubaa waaye wax de yàlla daal bëgg naa la lool ngir Sëñ Tuubaa rek waaye billaahi dama laa bëgg daal man dama laa bëgg rek ngir Sëñ Tuubaa yal na la sëñ bi defal jàmm te bàyyi la fi man biñ ma nee Sëñ Saliou Dione Sëñ Alaaji xam nga dem maa ngi maam Morten sama mag ju baax jooju dañoo war a ñëw waaye xam naa ay techniciens yi xam naa dañoo lekk lu bëri ba daal di juum léegi moo ko ne yow yàgg Sëñ Saliou yéenay bokk plateau mu ne ma waaw ma ne ko maa war na ñëw de waaw waaye ndeysaan si Alaaji ma garaawut bu subaa day ñëwaat ma ne ko alhamdulilah kon plateau bi ñu bokk yow sant yàlla bu baax waaye si Alaaji feccum liir bu neexee day jaa ko tete ginnaaw bu ma santee sama ñaari waajur sama baay Moustapha Ndour maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare bëgguma ko tudd sax ci waa kay waaye maa ngi siyaare ñi nga xam ne ñoo ànd ak Jibril Ndour maam Thierno di liggéey ndax liggéey bii ngeen di gis muy gën ci télé yeeg wala ñuy dem feneen ak feneen du Jibril li ma ci am mooy gàddu micro bi di jàng du leneen barki alxuraan amul programme bu may demal sama bopp amul fu may yóbbu sama bopp amul lu may waxal sama bopp amul lu may defal sama bopp waaw damaa nekk ci ay loxo yoo xam te ni tam wax dëgg yàlla lu Sëñ Tuubaa ñoru leen bëgguñu dara ndax di ànd ak koo xam ne nii bëggut li nga yor
bëggut li nga yor mooy bëggut topp la ngir xaalis dalaa bëgg ngir Sëñ Tuubaa mooy ñi nga xam ne mooy Serigne As Ndour di sama mag nga xam ne fu ma mën di jëm ci kaw suuf man mooy sama milliardaire moom ma yëkkati otoom taal ko ci gasoil ne ma kaañ dem su ma amee programme fii du ma xalaat gasoil wala paas sama yoon néew ci kon maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax di saa sëñ Motin nga xam ne programme yi ñuy demee képp fu nu soxla moom ngay woo waaw ak nu mu mën di demee moom ngay woo moo ndaxte moom itam moo ñu fett ci wàllu woowu ak ñoo xamante ni itam ñu ngi ñuy conseil ci lu baax nga xam ne ab bureau lañ bokk sama nijaay mii sax bokk na si yu jëmee sëñ Sayer Jonn ñu ngi koy ziar bu baax Serigne Dame Sène ak Serigne Jibril Ndour sopp na bi ñoom ñëpp wax de yàlla ak Serigne Amari Ndour Serigne Mamboor ñii ñëpp mën naa ne saa yu ñu yeewoo ci lu doxal suñu liggéey rek la ñuy yeewoo moo tax itam li ma koy wax saa bu ma juumee ñu bari nañ juum ndax ñu bari la àndal ak Sëñ Tuubaa waaye nag maa ngi kontaan bu baax lii rafet na man damay kontaan bu baax ci gis la alaaji yow ngay yëngu ci lii muy développé ndax damaa mos a xuloog sama waajur ci waxin nag waaw mu ne yéen ndaw ñi yéen jànkat yi ndaw yi xamu ngeen dara ma ne ko bàyyi toloo ma fii waxin la nag mu ne ma mosuma doon sa morom te duma doon sa morom ma ne ko xam naa ko kay waaye yow li tax ma ne tollu ma fii mën naa ko wax mu ne waaw ma ne ko daa am la Sëñ Tuubaa may mu ne waaw ma ne ñu bokk ma ak yow nga bàyyee fa ma jëlee fa man mu ne waaw ma ne ko fa nga bàyyee man foofu laa jëlee kon ki bàyyee fi nga jëlee ndax yow mu ngaa bokk ak moom mu ne ma déedéet ma ne kon du ma sa morom ci lii waaw man maa ngi koy wax waaye ci waxin laa koy wax ak ñi dégg wolof waa kay waaye si alaaji mi itam bu yemoon ci photo rek ñu ne ko yow demoo fen waaye ndeysaan fa suñu waay juróom bàyyee fa la jële dem ko ñoo ngi koy ñaanal suuf woyof si kawam si alaaji mi suñu borom sàmmal na ko fi te bàyyil na ko fi ndax ko am xalaat bu rafet la ci Touba Refane asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Djibril Ndour Maam Thierno kontaan nañu bu baax a baax ci sa teewaay ci plateau bi di la sant di la gërëm di la ñaanal yaak ñi nga àndal ñëpp yàlla gën leen a dëgëral gën a yàggal seeni taxawaay comme ni nga ko waxee rek yaakaar naa saa yu may wax sama wax ci yow du mën a sori ndax ni nga ko waxee sëriñ bi def ñoo boole ba pare ñu seqaat lu bëree bëri kon ñu ngi la ñaanal bu baax a baax fi nga bëgg nga egg si xasidaay sëriñ Tuubaa yàlla na yàlla eggal la fa kawe si njort te mu nekk li gën si yow dara bañ la gàllankoor noonu dem lañ ko ñaanale mboolem jànkatu xasaayit bu nekk Touba Refane ñëpp laa mën a jaar seen tur waaye ku dim da ngay juum wala doo matal waaye ñëpp laa mën a jaar seen tur ñu leen ñaanal bu baax ndax comme ni ma ko wax su ma sañoon de di ngeen kawe fu sore te comme ni ma ko waxee waa Baol Média Production ubbi nañu bunt ñëpp te yàlla ñu kenn bunt ku def ne Djibril Maam Thierno ñëw ànd ne dañu bëgg a liggéey ak yow ñu ànd liggéey bàyyiwuma kenn nag ni sëñ Jib def ñëw sëñ Maamooti def ñëw ku ko def ma ànd ak yow liggéey maa ngi dalal ñëpp loxo bàyyiwuma kenn te xam ne lii alal Touba Refane la balaa moo nekk alal fen man lépp lu ma am lépp lu ma mën balaa maa ko def fen Touba Refane laa ko njëkke wallaahi xasim ndax amuñu lu oro wees suñu dëkk kon lii na ci ñëpp jàpp kon sëñ Jib Ndour jërëjëf maa ngi sant waa bureau bi yëpp ñi nga xam ne ñoo la wér maa leen sant bu baax a baax xëy na mën na maa leen tur yëpp waaye juum lay bañ ndax su ma limee rek damay juum waaye sant naa ñëpp xam nañu yéen ñi may seetaan xam ngeen xam naa yàlla xam na maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. jërëjëf Serigne Saliou Yade wax dëgg yàlla kontaan nañu bu baax a baax ñu ngi lay sant di la gërëm yow itam kenn nga si groupe Baol Média Production nga nekk si sa formation journalisme ñu la ci ñaan suñu borom yàlla nañ ci yàlla defal lu kawe sa njort lépp loo bëgg rek yàlla defal lu kawe sa njort ndax comme ni ma ko waxee rek bi ñu àndee pour liggéey yàggul waaye wax dëgg yàlla disponibilité lañ woon saa yu ma ne ko carte téléphone ne ko suba bëgg naa ñu def nangam du ci teg baat wala nga xam def maan loolu mën naa nekk pare di ñu xel di xalaatal kon dañuy sant ñëpp rek ñu ni seetaan si Baol Média Production leen wax ne ñu ngi woon si ñaari fan yëpp spécial plateau Magal Touba Refane waaye ku ne xam na ne li nga xam ne moo tax Magal Kazu Rajab amut tax xew-xew yu bari amul moo tax Magal Touba Refane amul waaye nag ni ko sëñ Muntaxa diglee si bés yi fi jaar rek ni la ko diglee muy ku ne nekk fa nga nekk jàng alxuraan ak xasaayid ñaan li nga mën a ñaan suñu borom nangu ko kon noonu rek lay amee incha allah ci loolu rek la waa Baol Média Production defoon nii ànd ak yéen si ay plateau spécial di leen ci bégal si xasida yi
waaye di waxtaane Serigne Touba waxtaan si taarixu Refane kon ñu ngi sant ñëpp ñu doon topp si Baol Média Production di bàyyi sunu oustaz Magu Faye moom itam comme ni ñu ko waxee léegi rek daanaka sant gi moom sant la ba suba rek waaye bu du mës a jeex ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo ak ñi lay seetaan ak say invité. jërëjëf Serigne Alhaji Faye ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax ñaan goo xam ne mën naa ne suñu jëm bopp sax doyuñu ci waaye ñun ñi fi teew ñëpp nañ ko maase ñaanal ne lii mu def nii defalu ko boppam waaye ñun ñëpp la ko defal na ko ñëpp ñaanal suñu borom eggale aw yoonam na egg te benn pakk bañ koo fel waaye moom itam yàlla bu la pakk fel yàlla boo fel pakk barkeb Sëñ Tuubaa ndax yoon wi nga soobu yoon wu naqaree jéggi la waaye nag ndimbalal suñu borom moom ku ko am léppay jàppandi yàlla na la ko yàlla defal barkeb Sëñ Tuubaa mi ngay liggéeyal ndax liggéey bii de liggéeyab Sëñ Tuubaa la nun moom yëgg nañu ne liggéeyab Sëñ Tuubaa la yàlla nañu ko nangul ñaari plateau yi fi jaar démb ak tey bu ci gën a am solo rek nga ne bii la rawatina nag ni ngeen ko programmé ndax man biñ ma koy waxit bi ma ñëwee dama am lu kawe sama njort jàppewu ma ko woon nii ndax gis nañ ne bi magal yi fi daan jaar am na lu ñu daan def waaye wuute na ak lii wax dëgg yàlla amélioration am na ci bu baax a baax ndax daaw rek ànd nga ak ñun ci plateau yi ñu doon def fii waaye loola ak lii wax dëgg yàlla wuute na lool loolu yi nag sa taxawaay la ak sa yéene plateau tey bi itam nekkoon plateau bu am solo monsieur Asiad moom la ñu invité woon mu teewaloon fii benn association bu ñuy wax ASAD ñun ñëpp ñu xam ko ñu am taxawaay bu am solo Touba Refane am ci yéene ju rëy ndax hôpital bu ñu fi war a taxawal Sëñ Saaliw moo mu àndoon plateau bi mu am solo lool ci laaj yi ak tontu yi dalaloon nañu itam al imam Serigne Alioune Faye ci ngoon moom itam mu doon wax ak ñun ci avant l'islam dem bi Refane ak itam ni fi l'islam duggee ak itam ginnaaw bi fi l'islam duggee mag ñi sàmm ko ba fii ñun ndaw ñi lan moo ñu ci war wax dëgg yàlla mu nekkoon waxtaan wu am solo ba ci plateau bi mujj sëñ Saliou Dione seqoon ko ak sëñ Jibril Ndour maam Thierno ñu doon waxtaane beneen thème bu gën a te am solo muy almuridiya bayna al asala wal xadaasa mooy muritug dem ak gu tey thème bi yaakaar naa solo si ñun ñi fi teew ñëpp xam nañ ko ñi doon topp Baol Média Production itam xam nañ ko incha allah ñi ko war a jot ci ginnaaw gi itam danañu xam njëriñ li sëñ Jibril maam Thierno ñu ak xasida yu am solo wala fal yi li ma ci gën a neex nag mooy ni nga mokkale ndax loolu daa baax ci ab jànkat polyvalent nga xam ne fu waay génne nga mën a dajeeg moom loolu ni mu baaxee ci borom xam-xam ku mel ni sëñ Saal mi noonu la baaxee ci yéen moo tax plateau bi mel nii mu mel kon sëñ Alaaji loolu laa doon tënk di la sant bu baax cant gu amut yemu mën naa daaneel foofu di sant gaay yépp ñi fi teew ñëpp ñu ngi leen di sant di leen béggee jërëjëf kon sëñ Alaaji ñu delloowaat la kàddu gi rek bismillah. téléspectateurs yi safoo Baol Média Production nii rek la ñu ko ànd ak yéen si spécial plateau Magal Touba Refane édition 2020 yaakaar naa ne sëñ Magu li mu leeral si invité fi jaar yëpp xam naa ne jaruñu ci jaaraat ndax ay ganam la ñu woon te wax dëgg yàlla gis nañu ni mu ko doxale ak ñoom lépp rafet na macha allah kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di delli santaat rek mboolem Touba Refane di sant suñu kilifa diine yi kilifa aada yi ñëpp ñu ngi sant ñëpp bàyyiwuñu kenn comme niñ ko limee bi ñuy commencé ñi nga xam ne ñooy suñu imam yi oustaz ñëpp ñu leen di ziar ñi nga xam ne ñoo ngi si àdduna bi itam ñëpp ñu ngi ziar ñëpp bàyyiwuñu kenn di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom yàlla nañu yàlla defal ñu teew ko déwén ak jàmm te lii di coronavirus yàlla jële ko fi yàlla na ko fi yàlla jële di sant bu baax a baax nag toute l'équipe Baol Média Production wax dëgg yàlla comme ni ma ko waxee rek ñoom lépp lu fi taxaw rek ñoom la gëm naa ne bi ñu ci commencé xalaat ba léegi kenn amatul nelaw yu doy te ba na muy jeex itam ba na muy dugg si site bi ñu koy seetaan kenn du ci am nelaw yu doy wallaahi asim te loolu lépp ak bëgg la ak jàpp ñoom kon waa Baol Média Production Matar Faye Elas Mbaye Ñing Maam Saliou Sow Ablaye Dioum Ibra Badiane Saliou Yad Ndey Sène Assou Faye Awa Sène Saliou Yad Omar Diouf Babacar Diouf Baye Dam ba Touba Issa Diop
Sophie Amdi Touré Ami Thiaw ñëpp mënoon naa fee nekk détaillé ku ne fa nga nekk waaye nag dañuy bañ mu gën a gudd yéen ñëpp ku ne xam na sa bopp Ablaye Dioum gis na ko moom itam wax dëgg yàlla comme ni ko sëñ mag waxe saa su ne rek lépp lu ñu yitewoo day bàyyi ay iteem yëpp ñëw ànd ak ñun ba lépp jeex muy soog a delluwaat fu mu nekkoon kon loolu ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax di leen sant di leen gërëm sant goo xam ne am na fu muy tàmbali waaye amul fu mu yem di santaat mbooleem waa Touba Refane gi yëpp bàyyiwuñu kenn di sant Serigne Touba yi Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant bu baax a baax sama Serigne Modou Mbacke maa ngi koy sant bu baax a baax Mbacke maa ngi koy sant di ko ñaanal yàlla defal ko fan gu gudd lool bu ànd ak wér wax dëgg yàlla gis nañu taxawaay gis nañu jàpp gi gis nañu bokk gi di sant bu baax a baax Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makarim Akhla di ko ñaanal suñu borom defal ko fan gu gudd lool bu ànd ak wér di ko ñaanal Serigne Lam Fall Touba Toul di ibnu Serigne Assane Fall kon Serigne Lam Fall maa ngi lay sant yaag say rak yëpp ñi nga bokkal Serigne Assane Fall maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di sant Serigne Bada Diouf Koki bokk si Serigne Modou Diouf Ndorong aw ma safee Serigne Bada maa ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm Serigne Mbacke Sila bokk si waa kër doom Serigne Touba Sila waa kër Serigne Tafsir Boubou Sila maa ngi lay sant bu baax a baax Serigne Mamour Mbacke Touba Toul waa kër Maam si Anta Mbacke yéen ñëpp sant naa leen gërëm naa leen képp ku may taxaw sa kër rek gis nañu jàpp gi gis nañu yër gi te loolu lépp xëy na du sama liggéey waaye sama liggéey waajur la muy sama papa Serif Faye maa ngi ko ñaanal bu borom yóbbu ko sa ay fi daw si mag mbooleem ñoom fa fekk ña ko fekk ñëpp mbooleem koo xam ne jiitu nga foofa rek yàlla leen saabu yàlla yóbbu sa ay leen fi daw si ya si barke Sewul Xadim di ñaanal su baax a baax itam sama papa Basir Faye mu yàgg fi lool ak mbooleem njaboot gi yëpp di ko ñaanal sama yaay di sant ñëpp di gërëm ñëpp mbokku Sénégal mbokku àdduna bi rawatina mbokku Refane menuiserie Ngom et frère waa kër Serigne Mad Sila nekk diwaanu Refane Samel Ngom képp ku bëgg lu baax muy lal armoire coiffeuse ak an na ñi bëgg lu baax kaay leen xool yi xeetu lal yi xeetu armoire ay coiffeuse yu am classe ay angle ak ay porte waaye am ay fenêtre am na ñu defare ko ci ay bois yu wuute xoolal ma bii lal ñu defe ko bois rouge dama ne jëlal bële nga xam ne dibitu lañ ko defaree waaye man bi ma daaneel mooy bois fraqué bi waaye seen menuiserie Ngom et frères yemul foofu day defar ay porte ay fenêtre yu am classe yoo xamee ne amul fenn ci Sénégal wante dama ne yéen mbokki menuisier yi nekk diwaanu Refane ak li ko wér soxlaatul ngeen di dem fenn di wuti bois wala ku leen ko dagal lépp am na seen menuiserie Ngom et frères waa kër Serigne Mad Sila ngaar yi Serigne Mad Sila yemul foofu soo fa demee di nga fa fekk ay xeetu bois yu wuute lu si mel ni ay bois rouge débutant fraqué waaye yemul foofu di nga fa fekk ay planche ay contreplaqué ay châtain ak li nga xam ne mooy ay tirant
yéen ñi nga xam ne da ngeen amoon jafe-jafe dagg seeni bant jaratul dem fu sëri su ngeen ñëwee ci menuiserie Ngom et frère am na fa xeetu machine yëpp mu nga fa. waaye yow mi nga xam ne sa xew daf la bett doxantul ndànk ci menuiserie Ngom et frère di nga fa fekk ay xeetu lal ay armoire ak ay coiffeuse yoo xam ne dañ ko defar ba pare nga choisir bu la neex mu jaay la ko ci ay njëg yu xéwalee te loo ci xamul menuiserie Ngom et frère day doxantu ba sa kër montel la ko ci noo ko bëgg. kon képp ku bëgg lu baax mën nga doxantu ndànk ci menuiserie Ngom et frère waa kër Serigne Mat Sila nekkee feese diwaanu Réfane Samel Ngom mën nga leen woo ci 76 578 18 18 76 578 18 18 wala nga woo leen ci 77 559 12 16 77 559 12 16 77 559 12 16.